chers internautes de d'actusan.com, salam alaikum. Alors, nous sommes dans ce premier numéro émission à nous deux. Alors, à nous deux, beaucoup de gays, ce sera la seule émission culturelle qui vous parlera de l'actualité de vos artistes, que ce soit musiciens, peintres, écrivains, artistes. Ben voilà, aujourd'hui nous sommes à West Foire, plus précisément chez Mohamed Jean, plus connu sur le nom de Moumou Jean. Alors, le même bail, Moumou Jean, nous allons le poser aussi sur Aloude, Moumou Jean. Salam alaikum, la fille, Marie-Lé Fay. Je suis content d'avoir l'invitation du nouveau Sénégal, du nouveau Adonai, ma femme, c'est mon mot, partout dans le monde, du nouveau, du Diyar, di len wax na nak tay nak am nga invité waaw ta tay nak amna gan man amna gan bu rey amna be mom benen affaire la di content lol ci sen invitation voilà. Ok, alors est-ce que nga ñu wat ci sa jaar jaar nan sa parcours musical? Waaw, di len wax na nak di présenter wat sama Sénégal dana xam nañ ne waye dañuy présenter wat rek di wax Moumou Dieng, musicien la, artiste, chanteur, compositeur. Musique sama derrière da nek sama dama djuddou fek sama papa di musique, sama grand frère et Alfred, toute sama famille man na xamé ñun ñep ñoy way yéwu ci musique, mais téwul la dama ko bëgg, passion la ci man, man na xamé donu na ko mais passion la ci man, dama dem jangi ko École nationale des arts, des beaux-arts. Xam yok sama xam xam bu baakha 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 ba alhamdullilah luma ci bëggoon yépp maangi jouer guitare maangi ci luma ci bëgg def daal machallah yalla mu may doole mu may katana alhamdullilah maangi ci kaw. Alors on sait que dom nga ci dugg ja. Et on voit maintenant que la nouvelle tendance, moi, artiste sur Maki, c'est une lobby de l'unique de l'oeil. Est-ce qu'il y a un cas où on est lobby de l'unique de l'oeil rejet, où vous voyez, il y a plus saturé, est-ce que le Sénégal est l'unique de l'oeil? Si on prend l'exemple de Chom Sekwa, Ali Ndiaye, Ousmane Mayaye, Ndiaye, Ndjouga, Yaw Yaw, Ndiaye, Vivian, Philippe, Ndiaye, est-ce que Bouyagi, le Sénégal est l'unique de l'oeil rejeté, saturation? Waaw, loolu mën naa wax ne mën na nekk ci kaw bu ñu liggéeyee parce que tamit ku ci ne am na sa touche ba pare relève la en plus li nga wax noonu ñëpp ñooñu ay relève mën naa wax ne ci musique ndax sunu papa yi ñoo fi nekk di ko def te xam naa ne duñ fi nekk éternellement di ko def bëgg nañ nag public bi nga xamante ne ak fan seen fans yi nga xamante ne ñoo ne naan suivre di ñëw seen soirée di leen seetaan suñ mënatul dem di leen jouer. Man nañ leen xoole ak si seeni doom mais teewul tamit boo bëggee musique man li ma ci téye mooy war nañ ko jàng parce que naan donn c' est bien man nga ko donn mais da nga ko war a jàng soo bëggee def beneen touche parce que say parents booy xool mën nañu nekk fii nga nekk fële parce que sama papa ba tey booy xool bàyyeegul musique mu ngi ci scène bi mais man maa ngi ci scène bi en plus loolu wàññu ci dara. Boo xool waa yi coon mu ngi way ñoom wàññu ci dara ku ci ne am na sa touche boo apporté voilà booy xool bokk ñu sax ay fans waaw parce que ñun xale yi booy xool ñoo ñuy gën di suivre waaw sunu génération te mën naa wax ne ku ne ak génération ah loolu moom du ci dara. Léegi yow personnellement man léegi naa ñu nekk depuis nga commencé way sa mag bi nga ko xam ci Alpha Dian que da nga ko fay carrément daal yow en tant que son petit frère naka ngay dundee rumeur yooyu noonu? Non man nag kooku nag lépp lu ma mën ci musique moo ko def ci man man kooku mooy suma maître kooku man maay taalibe parce que booy xool man dama musique moom ci moom laa gën a xamee musique que paa bi vrai mu ngi bien vrai mu ngi ci groupe mu ngi nekk orchestra Baobab et tout mais Alpha moo tax man ma xam musique parce que dama judd ci gàll bi xam moo fa naan indi ay musiciens di def ay répétition ay soirée bu naan tëgg xam
may xol lool quoi man lool la ñu gis mom moma gëna poussé ma dugg ci musique man na moma sax def way kat mo ne ma yow man way kat la def kon koku wax deug yalla man mënuma ko fay lool mom non mom ay détail la rek mu ngi ci yoonam mu ngi jouer public am ñu koy sétane ci lool mu ngi tej te ngeen mu ngi tej waaw oui bien sûr mu ngi tej mu ngi tej mu ngi partout mu ngi tourner xam mu ngi tourner mu ngi dem fepp ci musique mu ngi yëngu ci côté xam ko ne ken man na ñëngu xam ku ci ne man na ñëngu famille way bari na da ngay dugg ci ben famille 10 personnes yo xamanteni ñu ngi fay nekk di def musique ku ci ne accès ak ku ci ne ak ñangay bëgg ku ci ne accès fan lool mom wax deug yalla lool mom non lool nak man na xone amul ci suñu fan mom man lumay def lumay dugg dama koy wo tag ko man na suñu kilifa lumay dugg dama koy wo tag ko momi lumuy def daf may wo buy dugg studio tay di damay wo dana ma ñewal ka top bu defé né mu laaj ma né mo Mohamed alors lo déggé ni ma wax xam ñu défarat gaganti lo affaire ñu kon koku yoru idée bo koku suma mak la mais suma man na xone suma papa la parce mo ñu ya ñepp kon wala limay def moy diko ñaan rek ñu yag fi carrière am tamit fu ngi bëgg yobbu ñepp waaw yalla yobbu ko fa inshallah wa wax sa papa bu ñu ngi ci dégg yoy lan dama def am ban santu nga gis ci ay bëtt ak oh mom nak maru muñ ma taxaw di way lool mom manuko mom fu ma damay bañ sa ba sama yenn concert duma ko invité ndax mom manul taxaw may way ci lo def dara mom fogu jëw ko la ben way mom ba bi dafa wara sék dafa wara ñew rek di rek nak mais fogu mu joy pourquoi amerika né xaw am lool c'est normal go paré dafa rafet xol ma sha Allah mom waaw mom kilifa la et tout sunu kilifa la sunu lepp la ñu jappalé la xam kuñu sagal la té et tout bo da ngay sante yalla bu baax bo génné ci mbéd bi ñu né momo djé wala mohammed djé ñu ah kan moy momo djé ñu do mu jogé djé lool dañ koy sante yalla bu baax baax vraiment défar na yoon bi ñun daal dañu war moy ñew rek waaw def bu baax ni ka gaay di wax wala ay songé la moy say projet yi gëna immédiat waaw projet yi moy li nga xamanteni li gaay bëgg rek kam Sénégal mom bo génné def na ben single bu jotta génn ci def na chat ñu ngi bëggé bu baax waaw xalé yi def na dañ koy fowé waaw diko waxtané ni ci téggu nak ni ñuy ñaan yalla moy album mu jur album waaw fi mu né dal lool moy projet bi nga xamanteni mo gën alors tu connais au fan en un monde combien de titres ñu bëgg ñu sax ñu soxla bagage ñu ma sha Allah ñu koy liggéey man na sax liggéey nañ ko defé xana la na lañuy liggéey ak album sax kon waaw bientôt insha Allah bientôt nañ ñaan rek ñu sax ñaan ci Sénégal yépp waaw ci difa diiné yi ci difa ali ñépp di sax ñaan di wax ñu ñaanal seen doom mu mo jëm muy ci yoon bi daal yalla baax Momo ak xalé jigéne parce que bo nekké xalé nekk artiste xalé ñom wayal rek way lolé ngay fay télé wala ngay def dara du dëgg légui naka ngay dundé yow fou parce que man j'ai eu à te suivre personnellement je sais que bête de scène mais en plus c'est que dañ ci rangé ces soirées que day bari ay xalé jigéne yu ndaw yow da nga am ndox soxna wala da ngay yow kenn ci ñoom wala tu es un peu rancon un peu déjà fait non mu fumé mom sama musique moy sama sama dana bo koy dé like ko ba gay mu mom duma genn mo rek fa sama xaré lén nak ñom ñepp sama jaayam lén waaw xaré jigéen ni mom ma sha Allah sama xaré lén sama gaan lén waaw sama am di jamm lén xam mais fumé la dal waaw sama musique moy sama lepp fumé ak ci yalla am mo gëla non ya ko fi non am mo ba xala la mo gëla xala la okay
si bu ñu bo lon récapituler quoi ngay def récapitulation lan ngay japp ne mo la gëna metti mo nga xamanteni dund nga ko ci a waaw man na am ne parce que sama papa daf may faral di wax naan boy génné da ngay boone li la dina xari yépp ak di la neex yépp sunu ko ci buntu kër nga dem wax boobu day doon loo xamantene dama koy joxe saa yu muy génn parce que musique moom kaane la ak lem des fois dañuy génn lu neex des fois tamit mu naqari lool xam soo xefee tuuti rek mën nga xaddi mën nga sax daw mais passion li naan lépp looy def rek dangay jiital bëgg mu am solo quoi man def naa musique dundu ma ci dara loo xamante ne naqari ma parce que ni may naqari yëpp daf may neex parce que dama naan man mii maa taamu yoon bi man maa bëgg a doon musicien maa bëgg a doon ëllëg koo xamante ne dafay wër àdduna bi xam kon war naa mën a fexe ba lépp lu may naqari ma boole kooku lu ma neex yëpp dëxañ ko denc ko sama xol xam bu ko defee public bi nga xamante ne ñoo may seetaan xëy na dinaa leen ci yar ba ëllëg parce que ñun ay porteur de voix lañ kon waruñu taxaw di woy stressé waruma taxaw di woy dara metti ma moo tax lépp lu ma naqari ak lu ma neex dama koy def sama xol xam dégal sama fans yi ba ñu bég man loolu daal moom man bu ma meree sax bu ma génnee sax bu ma micro bu ma xasee ba taxaw ci micro bi jeex na firé voilà man moom noonu laa mel wax dëgg yàlla noonu laay dundee. Ban rapport nga am ak jeune talent yi ku ci mel ni Wali ma jaay seetaan naa kero nga bokk plateau maanaam ñi nga bokkal génération daal en quelque sorte ban ngeen relation ngeen am de manière générale. Waaw ñoom ñëpp samay xale yi parce que booy xool Wali ak ma jaay sumay mbokk lañ man dañu bokk parce que booy xool coon sama cousin ñoom moom famille lañ man ak ñoom avant tout famille lañ ak yeneen artiste yi ñoom Adjusa ñoom ñëpp ñoom sumay xarit lañ ñoom sumay mag lañ sumay xarit lañ vraiment bu ñu dajee fii voilà mën nañ fi fanaan ñoom moom macha allah sumay xarit lañ sumay am di jaamu lañ di wane ne musique bi ñëpp benn lañ xam nga ñëpp bokk ndey ak baay voilà lépp benn la di leen ñaanal ñoom it seen yoon yàlla gën a leeral seen yoon seen carrière fa ñu bëgg mu yegg fa yëpp yàlla jàppale leen ba ñu yegg fa ak jàmm. Est ce que aspiré nga à faire carrière sur le plan international? Mais man de mën naa wax ne nag bien vrai que xam nga Sénégal la ñu dëkk ay musicien la ñu dëkk Sénégal mais ñun suñu objectif mooy suñu musique wër mu àdduna bi voilà booy xool bu may liggéey sumay morso sax daanaka noonu laa koy travaillé. deux albums sax ngaa bëgg a def voilà def album national international voilà loolu daal foofu laa gën a visé daal parce que tamit musique mën nañ wax ne ay musicien lañ Sénégal lañ dëkk mais tamit yemul Sénégal kese bëgg nañ di bëggal àdduna bi yëpp xam nga comme ni nga sunu papa yi defee voilà sunu mag yi ni ñu ko defee ñu dañ ko bëgg a yóbbu fu ko gën a sori yàlla mën na loolu la ñu ñaan yàlla waaw yàlla na ko yàlla defal. Sa source d' inspiration lan moo lay inspiré? Moom booy xool je travaille laa liggéey guddi gi moom laay liggéey guddi gi laay liggéey lu ëpp lu lépp ne selaw lu lépp ne tekk waaw foofu nag laay mën di xalaat waaw lu ma bëgg a créé ak morso bu ma bëgg a composé guddi gi lañ koy gars yi dañuy teg suñu caayaan rek jàpp caayaan gars yi ku ci ne apporter sa kii xam des fois ma wax benn affaire tooñ kenn xam voilà parce que noonu laay liggéey man noonu laay liggéey damay gis sa benn copain dund benn affaire rek xam rek ma jouer ko rek waaye ko mu ubbil ma débat bi nag su ma defee day gën a yaatu xam man mën naa ne sama inspiration foofu lay jóg ni gars yi di dund li nit ñi di dund xam noonu laay créé sumay morso yëpp noonu laa koy créé guddi laay daal liggéey daal lu ëpp mën naa wax voilà. Bind bi taxi dafa am ko ci jàpp parce que dafay le constat que moi personnellement dama gis ni say texte dafay profond trop de sur le plan textuel boo xoolee titre bu ci ne
mel ni machallah kaw ko dañu bofa nga xol ci ndam ba ci tiap bi ni genn ci sigal ça donne beaucoup de naka la ko meuna waxe day yete da fay yete lu wari est ce que lolu yow la wala sa papa mo nek ci gina wala la ben di ngay liggéey ñu nek ci gina ma sopre ga lol sama morse man na ni mako compose sama baba amu son jot amu jot sax to ak man ni di comme di bind wala na man may compose sama morse to do ko ci melni mo ngi woni gay ñu pa ko gay ñu pa mu sa man mom xalat man damay laaj rek wala xol man dama sop damay tek ben affaire ñew gay laaj gay ne li loon ci gis ñu ne ma li gaganti ba affaire yu jot non lay liggé wala sama affaire dafa ubbe ko bo togon legui ni bu may créer ben morceau nana nafi nga defene li buma ci dolli won di wala nga dolli ci sa ben xam grand de salle xam kela dolli ci ben cube magie affaire ba lokoy safal bo mujjig mu don lu consommable lo xamantene ñepp man nañ ko deglu tubab man nako deglu que nit ku ñoor ki daf ci jariñu non lay ligé wala non lay jobé sama morceau yépp mako compose a composé sama morceau yépp sama émission ah ñu émission pantene né dafa neex motax ñu mo sax ñu jé wala légui lan moy sa cadre mo mujju sama cadre mo mujju moy xam di leen wax wa gis nga xolal li yalla def ñu no machallah daal yalla ngeen ci inviter star yu mag waxuma senegal mais partout dans le monde ko reen bëgg décrocher ci star ay ci musicien ci chanteur yalla ngeen ko décrocher sen émission bi yalla ñeu def ko xam as lolu fierté lay doon ci man mi nga xamantene ma ñëk def premier numéro bi di contane lol den wax ne sen site lay law ba faw wa ni dem rek machallah est ce que dou len may jaar hmm tengue len may machallah est ce que machallah li ki def ko fonou yow so de ndaw lepp lay soxla ginné rap sheitani dawti lay jitu sa nafsu yow di la manipuler te so sagane rek ñu sank lay nga tollu ci wut bunta bo feugum deugul lon wa hunde kete ca surayul mom da fay se ban machallah nena la machallah na fi machallah nena len mashallah yeen mashallah senegal mashallah nena len mashallah man di gis na fi ndaw gu tabax keur ba mu yegg waw ti dekk ci te la soti rek lay ragal ma delu gis ko am ba yag mu ñak ndax xam na ngi yotu bu yexé nan ko féké té bo sété ba ci bir ñom ciap dafa jitu lool ñu ci seen mbir nekké lami jigul garab sax asma nit machallah. Alors cher internaute datusen.com ni mo nekkon sen premier numéro à nous deux. Alors man je m'en vais et je vous donne rendez-vous mercredi inshallah à 10h avec un autre star, une autre surprise. Merci à tout le monde et restez connectés www.actusan.com.